aca première demi-finale a ngi noonu diggante Siaka Fall Cheikh Diagne Diakhao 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 première demi-finale individuelle 220 kilos. Siaka moo ñu woon ginnaaw Cheikh Diagne nañ jàkkaarloo aca di bëgg waa Diakhao Sine Ndongo Diouf bëgg naa la Diagne Diakhao Siaka Fall aca ndeysaan combat ba démarré waat na diggante Cheikh Diagne Diakhao Siaka Fall Cheikh Diagne daan na Siaka Cheikh Diagne maa fa Siaka de Cheikh Diagne Diakhao daan na Siaka